salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu di siyaar bu baax suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy waa Xelcom Net tan suñ Cheikh naa ñu àndal di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def muy mbirum tasum xabaar muy mbirum am solo moo xam ne day mel ne mbir muy dox ci àddina te mënatu ko ñàkk amul ba tax na kon ñun ñëpp ñun la waroon kenn ko ne nga wut lu koy def kon su ngeen ko féetewoo di ko def dañuy ci sant bu baax di ñaan yàlla fu ngeen ci bëgg àgg rek ngeen àgg fa di santaal yàlla bu baax ci déeti gi ñu déetiwaat fii ci daara ji muy daaree Lagan nag daara yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké la te bim ñu wanee ginnaaw dëkkaale ji ak boromam jëwriñam ji tedd ji muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moo féetewoo daara ji moom nag muy Serigne Cheikh ñu ngi koy sant bu baax ndax li ñuy def loo day mel ne day suñu liggéey ndax waajur mu tedd wa moo ko àndoon ak ñun ba làqu kon boog su deesiwaatee tegaat ko suñu loxo loola dañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax te di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne ñi ngi ci ak ni ñu koy defee ndax dongo yi day mel ne dañoo am pas-pas boo xam ne ci sëriñ bi pas-pas boobu ñëpp la jaaxal ndax sëriñ Saliou ay ndaw la yoroon te ndaw kenn ku ne xam ne ndaw mooy doxal àddina te ndaw ñi dañoo am ci moom yéene joo xam ne mel na ne mënees su koo nat ndax soo duggee tey ci dal yi dañ koy def ay daara fii ci Lagan ñeent daara ñi ngi fi muy waa daara yi njurul mi nga xam ne sëñ Abdoulaye Mbacké mu sëñ Sall njurul moo ko jiite ak waa Daaru Marnaan sëñ Maamoor Kan muy jëwriñ ji ak waa Lagan sëñ Cerno Diop jëwriñ ji soo dikkee ci waa Ngijaan it ñu nekkal leen fa ak suñ mbokki Baye Fall yi nga xam ne ñooy Cheikh Baye Fall te ñëw ci liggéey bi ak sëñ ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ ñi nga xam ne dañu wër daara ci sëñ Fallu Kan ak ñu mel ne ñoo ñu mu àndal ñëpp ñi borom taxawaay rafet yoo xam ne seen lépp ci sëñ Sall lañ ko delloo ba tax na ko loolu ñu ci sant yàlla bu baax ndax démb lañ ñëw muy la 25 ñu door liggéey bi tey jii la 26 tey jii nag bi ñu xëyee mel na ne kiimaan da ciy am ndax tool yi dafa nangu ren lool te biñ dooree tey ci suba fii ma wax yow nii day mel ne yaakaar naa xam naa ineer yaakaar naa jàpp naa ne jurugul wala day soog a jot te fi mu doon nii mbàcc mi moom féeti na boor ba ñu ngi ci njëri mi ak liy seetal gerte gi muy diggante jeer bi ak dajale gerte gi ngooñ bi daa mel ne fii ci lañ toll loolu nag kenn kon xam na ne kon loo ak yokku la ndax daaw jéeg ba njëkkee dem Xelcom amoon nañ fukki fan yu teg at mu jot day gën a wàññeeku ndax daaw ñaari fan lañ koy am kon loolu kenn ku ne xam na ne kon sëriñ bi dimbali neenu ba dañ mel na ne jekku nañ ko loolu nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax te sant sëriñ bi ndax lépp moo ñu ko defal di sant nag mbokki taalibe yu bare yoo xam ne it dañoo ànd ak ñun liggéey bi ndax daa mel ne pas-pas biñ ci am daa mel ne niw ma sax damaa jàpp ne sax am na ci ñoo am na ci bu raw boobu ndax ni ñu xaare ndigal sëriñ bi saa bu sëriñ bi jugee rek ak yitteem saa bu ñu ko waxee dañ ci am ak kontaante lool fas yéene ji ko ànd koog moom ci lu mel ne tey soo duggee ci fii ci biir daara ji tey ay camion ñoo ñu fi indi camion yooyu yëpp ay mbokki taalibe bi ñooñu ko àll ci ñoo xam ne bëgg liggéey sëñ bi ak dabu ngërëmal sëriñ Saliou ba ci oto bii ñu yor tey it lu mel noonu moo fi indi muy sang bu tedd bu baax ku ñax suñu am sa jóob moo ko joxe def ci gasoil boole ci safóoram nga xam ne fii liggéey bi àgg mi ci tool yi ak ñeneen ñu mel ne ñoom nag waaw di leen sant bu baax a baax nag te di soñaat dongo yi ñu gën a xam li ñu am ndax fii may waxe yow adduna bépp jug nañ ngir bëgg liggéey sëriñ Saliou yàlla xam na ne ñëpp liggéey sëriñ Saliou lañu xaar ndax démb bi ñu départ Touba li ñu gis ñu départ jëm Xelcom jàpp naa ne xëjuñ fa te kon nag kenn ku ne xam na ne kon ginnaaw ñun na yàlla tawfeexal ñu nekkoon ak moom ba mu joxaat ñu ko kon day mel ne suñ pas-pas war naa mën a yeesaat bu baax suñu yaakaar gën a dëgër te ñaanal sëriñ Cheikh mu yàgg fi lool te wér ndax suñu sag la sagub yoon wi la di ñaanal dong yi nga xam ne nag ñoo nekk ci daara ji te liggéey ba meeg si fii ñoom ñooy ñaan ñu làq ngërëm sëriñ bi di ñaan suñu borom defal ñu xéwal ak wér ak wërsëg yaatu lool ba saa bu ndiir li jugatee li nga xam ne mboolem dañ koy maasi di ko dajal di ko def kenn ku ne ci ñun man koo def te sëriñ bi mën na lool te jàpp nañ ne lépp ci kanam di ñëw moom daal xam naa liñ ci war a wax bari na waaye nag ñu gàttal ko foofu tënk rek ba beneen yoon insha allah ma delluwaat bàkkati mbër sulil ko ndam yu dootu far yu gaañu baax ña yàgg wër gannaaw yu daan ko wuta jam ma delluwaat bàkkati mbër sulil ko ndam yu dootu far yu gaañu baax ña yàgg wër
gànnaayu daan ko wuta jam mooy doomi ahmadul xadim jabaay bonoon mooy sama doom doomoo ko jox ay jikkoom mu sant ni dolli ku jom la jiitu woon ci ak bëggam mooy doon murit saadix bu jëm fa sëñ bi rekk bañ a xam fu dul fa sëñ bi waaxu jëm déglul ma wax la la xewoon daare yi njurul nga xam ne yoon wa ahmadul xadim ne woon moom la defoon sampuk bëtam ñëw na fa wax ni nan wutub diw soppi añ ba gaaña jóg wut amuñ mu bég a bég naa sant naa yàlla gërëm ndax nag ku jug soobu ci yoon di roy ko baax ci aw doxin dég jam la fam ko jame woon wàccoo ba woo yoon wa ndaxam jëlu na xëy na jànq na Sëriñ Saaliw jëlu na xëy na jànq na gontu na yokku tawte na dox na ci mbooya diña na fande na ngir jën mébétam muñ na ba jot ci mébétam kenn musta dégg njàmbatam nattu lu wex-wex mu gërëm day mel ni kuy wana sulem ñëw na ba dem ta yàqu fi ta kenn du wax ne yàggu fi tawfeex ju réy la dunde fi setal na wecc aw sasas wa yonneen tobbi woon sëñ Bamba man ca góor ña woon def na ci lool ka digle woon nee na la jabbu ngërëmam Sëriñ Saaliw yar naw goneem xettani leen fegal na leen dundu goneen jàngal na leen toqi na leen dun fàtte mukk feenu jëm yeesal na seen pastéef bu baax yeesal na seen xoli ci mbaax ba def lu baax mujj di baax ci ay goneem yi fi wetam dañuy xasaayit di sikkar seen xel dajul teewek sabar fajar ju xar ña ngay nafar kusal mu wetti jiw ñaqam ñii ñoo nga jëm ca marsa ya ñii tool ya ñii ca daara ya ku nekk gàlloo coono ya wettali ko ci ab yaram kum yar du wéet ba def leneen du fàtte it la maam waxoon ron sori pir du tax mu doon ak ngeer gu boo fekki xobam am na xeleem bu dem ba njum ne sori naa Tuuba ndaxam waaye du teema rus fi njum la ma rusoon fa kanamam li tax ba man suma bawoo njum jëm si Tuuba kersa woo teg bat xayam nga dumma woo ma di ko wuyu man la am ka bind irwaahu nadim wax na lu mel ni lu nu yéem keroog ba mi dajeeg borom jaasi janaa ji mooy turam kum yar mu xam ne laaxira moo gënta moo tekki dara addina lim yor du dara ku xel lu bàyyi ko yëfam Sëriñ Saaliw kum yar mu xam ne laaxira moo gënta moo tekki dara addina lim yor du dara ku xel lu bàyyi ko yëfam def na lu yéeme njàppundal lu ni xamal ni jàppewul boppam lu dul kun jawriñal mu wutu njaatigéem la dem ñëw na fa bis yendu si fa mbooloom di taar wàcc si fa fees dellu kër ga lëj la fa ñoom mu ñu taaj ñu dal ko sam ba yëf ya mettee dis ci moom lawoo safoor ba ni ko ndeem fanaan fi aw ma am pexeem samay bagaas saf ko nu dem ca tuut ma wax ni nan jalaat bagaas ya dal koy yóbbuwaat ca néeg ba ngir dem du xalaat man fam mu naa dootuma dem bu ma demee day mel ni kon am naa am pexe mi gën ci man ma def ko bàyyi leen ta man mag yéen a yam lun bokku gëm muy man di yéen ñoo bokk saas sëriñ bi moonu boole sas bay leen ma bay ku nekk faas yéena nu làq ngërëmam dunyaa ñëwoon na ci ëttam taarlu di sàkku am xorom mu ne ko hee jugal ta dem bi ëtt rus na ngay ganam Sëriñ Saaliw dunyaa ñëwoon na ci ëttam taarlu di sàkku am xorom mu ne ko hee jugal ta dem bi ëtt rus na ngay ganam bi ëtt rus na tatagal rus na teral mbaam yi bégal ku yàlla wax ni diisewul ne laa fu yoonawul mbiram yoonu murit bi seere na ni yee salaat na yokku na xam na ni jaanam wàcc na ku am ngërëm dellu këram yoonu murit bi seere na ni yee salaat na yokku na xam na ni jaanam wàcc na ku am ngërëm dellu këram